sëriñ baa ngi nuyoo sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall jot ndigal ci kilifaam kàddu yoo xam ni dafa bàyyi ko ci kilifaam jëm ci murit yëpp kon ñu ko dee ñun ñëpp ñu maase bokk déglu sëriñ Saliou Fall. sëriñ bi nee na sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen jottali nuyoob sëriñ bi ak i cantam ak i ngërëm yi murit yi doon sàkku ndax murit moom sàkkuwul lu dul ngërëmul sëriñ bi nee kon nag tey jii sëriñ bi ñu joxoon ndigal li moo dellu siwaat fii di wax ci turu sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo ko fa yebal si woon mu joxoon ñu baatum ndigal li nee ndigal li nag dañuy dox ba mu toll fii mu toll ba yeneen jige si yoo xam ni mënee su ko bàyyi sëriñ bi nag doon ñëw di gërëm si mbooloo mi di leen bëgg a yiwi ngir ñu dellu ci yeneen yitte ndax dafa mel ni dibeer ji ñu dem danoo war a jëmbati ay garab ca ginnaaw bu loolu weesoo it dafa mel ni xëytal weer wi wala benn fanub safar bi ci la ñuy dem ci mbale mi loolu moo tax nee na sëriñ bi ñëw tey jii bëgg a yolomal mbooloo mi ñu dem waaji te xam ni lii moom li fekk mi ngi fi te melagul ni sëriñ bi bëgg bàyyeegunu ko waaye nag dafa am yeneen yoo xam ni dafa nekk ci sunu kanam ñu dëgmal ko loolu la sëriñ bi bëgg ñu demal ko ca sëriñ bi nag nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla dolli leen ak wér te dolli leen kartan ndax xam na ni la ngeen waxante woon ba tey jugu leen ca wéye ndigal di déglu ndigal te di ko jëfe mooy lii ndax diggante bii kat ba nu ko tàmbalee ak tey yeneen dox na ci diggante bi lu mel ni liggéeyub ndogu yi lu mel ni liggéeyub tabaski yi waaye nee lu mu ci mën a doon rek nam waree defe ngeen ko ni ba mu yegg muy dox nag ba si fii tey sëriñ bi nag daa ñëw xam naa bëgg a jottali sëriñ bi Cheikh Amdi Fall mi nga xam ni moo nekk tey ci boppu kër Cheikh Ibrahima Fall kon liggéey bii mi ngi ci loxol sëriñ Amdi waaye jëriñam ji nag muy sëriñ Cheikh Ndiaye nekkal ko fi moom la bëgg a jox li ko sëriñ bi wax mu wax ko mbooloo mépp bokk diggandoo ko sëriñ Saliou nee na ñun Baye Fall yi nan bokk xam ni nanu xam ni ndigal daal mooy sunu lépp lii buñ ci jógee it nanuy séentu leneen ci sunu kanam loolu la sëriñ bi di woon nan leen ko jottali buñ jógee ci ndigal leet nii mu ñu ko waxe woon ne lii moom ginnaaw melagul ni ko sëriñ bi bëggee ba taamoo ko ni jigéegun fi nee jigéegun fi de kon ñun ñëpp nan takkaat sun ay der te xam ni lii rek mooy li ñu war a def nee lii nag wone na ni yéen ndigalul sëriñ bi moo leen gënal lépp ndax amu ci kenn koo xamante ni bii jooy nga dara ci nawet bi ndax sa lépp rek yaa ngi ko def fii kenn ñoddi ko wul jëm fenn mbooloo mi nam tolloon ba tey ku fi ñëw tey jii loolu nga fiy fekk kon sëriñ bi nee na nañuy déglu ndigal rek fu nu toll sëñ baa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nee di ñaanal ñëpp ba ci jëwriñam ji ba ci jëwriñaat jee muy sëriñ Falilou Fall ak ñim àndal ak
sëñ Abdou Rokhaya Fall a ngi ni toog ak njabootu maam Saliou Fall ak sëriñ Falilou Fall moom sëñ Abdou Sakkour sëñ Mortala ngi nii nee ku lim rek da ngay juum ndax njabootu Sërif Assane Fall ñëpp a ngi fi nee kon daal kër Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi fii kon sëriñ bi ñaanalal ñëpp rek Mbàkke ban am ak man am nan ak nangu nag am na nu bëgg it pas-pas bi it mi ngi fi kon ñaanal leen rek ñu am ak man loolu rek la sëriñ bi waxoon ni nan ko jottali donga yi ñun ñëpp ñu maase déggandoo ko xam ni lii daal buñ ci jógee nee ñoo ngi jëm ci leneen buñ jógee ci loola it ñoo ngi jëm siwaat fii nee jërë ngeen jëf nee ñun ñëpp nañu déggandoo lool nee jërë ngeen jëf nee na ñi nga xam ne it seeni maam ñooy seex si dafa toppoon Cheikh Ibra Fall ñoom it nee na ñoom ñu la koy seeral Mbàkke ni ñoo seex see ko ànd ñëpp nan bokk nan ànd ci ginnaaw Sëñ Amdi Fall ñeeni ñëpp a ngi fi kenn ku nekk da ngaa def sab dal mel na nan daan def xel koom man ni lan daan def carrière nee noonu rek lañ ko àndi Sëñ Amdi ba tey fi ne manees na lay joxañ di la limal dal yi naan la diw sàngam àndoon ak Cheikh Ibra Fall dooma ma fa nekk ba dal yëpp mat kon na sëñ bi ñaanal ñëpp rek dong yëpp daal Fall ñi ngi fi nee jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke dañ ci déglu rek Serigne Cheikh Mbàkke moom Cheikh Abdou Latif ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbàkke Baye Fall nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Basir mii nee ci lay yëkkati ay kaddu Cheikh Mouhamadul Basiru wax ni mi ngi yëkkati ab nuyoo bu jóge ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa jëm ci mbokkam àndaloo liggéeyam bii muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ni moo fi Cheikh Ibra Fall waaye Cheikh Bassirou wax ni nuyoo boobu da koy teg ci loxol ndawi sëriñ Amdi Fall yii fi nekk jiital ci jëwriñam ji muy sëriñ Cheikh Ndiaaya jàllale ko ci Cheikh Saliou Fall mi nga xam ne moo yoroon kàddu gi léegi nee mu jàllaleel ko ci bokki Baay Fall yépp nag jiital ci kilifa yépp ñuy jëwriñ ji di bokki kër yi sëriñ Bassirou Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadir nee na mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa nee na jataay bii dey yàgg naa am mu dajeeg njabootu Cheikh Ibra Fall gépp di leen indil ndigal buñ jëfee ndigal la it mu dellu ñëw indilwaat leen ngërëm nee fii it yàgg nañ fee daje ginnaaw buñ joxee ndigalul liggéey bii saa suñ si nekkee ba ab liggéey beneen gaar ca kanam boo xam ne day laaj ñu laf liggéey bi dem ca booba Cheikh Bassirou Mbàkke mi dina ñëwaat ni leen kon am ngeen ndigalul laf liggéey bii ca dem ca liggéey bii ci diggante bi waxtu wu boobee yeggee nag ñu dellu siwaat fi ni ko Serigne Saliou Fall waxe nee liggéey bi ku nekk xam na ni mëntu gaaw aw yoon ndax liggéey bu diis la li ko yenu rek moo ko àttan muy pëstéefub Cheikh Ibra Fall ci Serigne Touba
ca Pastef boobee it nekk ci njaboot gépp nag ndax liggéey bi kat tey jii danoo xaw a guddee te asamaan si mayewu ko waaye yéene woon na moom Serigne Cheikh mii nee na bu ñëwoon ci waxtu wu gën a yaatu Cheikh Bassirou Mbacke mii waraat liggéey bi xool ko bu baax ndax ñëw na fi moom mii ci lu yàggul waaye day ba mu ñëwee yéemu na ci lool ndax liggéey bi kat diis na diis goo xam ni wëlbati ko doxin woo xam ni lii mu wax rek moo ko mën a indi fii mu agsi Pasteefub Cheikh Ibra Fall ak liggéeyub Serigne Touba ndax liggéey bi sëñ Bassirou ñi doon sa ndaw te ñëw fi fan yii moom mii doon sa ndaw te ñëw fi fan yii ne lam ci yëge ne liggéey bi daa mel ni daa bokk ci liggéey bee ca Touba muy université ba tam mel ni kat dina mën a gàttandu liggéey bee ca Touba bu baax a baax bu noppee nee mbooloo mu bari nag dinañ fi mën a jànge te mu mel ni daa aju ca biir liggéey boobee mu mel ni ak yàkkali lay doon goo xam ni day dellu ci tawféexi Cheikh Ibra Fall mel ni yëfi Serigne Touba yu nekk Cheikh Ibra dina ci am mbakkar fegu boppam ndax liggéey bee ci Touba na ko murid yépp bokke ak na muy doxe waaye liggéey bii suñ borom àggalee yépp dinañ xam ni liggéey bii ci Mbàkke Bawal muntu ñàkk ànd ak liggéey ba ca Touba ca loolu kat tawféexi Cheikh Ibra Fall la ndax yoon wii ko sëriñ bi bëgg a jaarale yoon wii ko sëriñ bi bëgg a jaarale muy yoonu murid yépp baa kër gu nekk ndaw yi dinañ bokk ci ña fay jàng ne loolu dana yaatu goo xam ni lii gàttandu liggéey boobee du ca mën a ñàkk mu mel ni loolu kon tawféex jun dugal ci biir la ne defe naa bu gën a yaatu bii sax Cheikh Bassirou ñëw fi ba xoolaat ko ne defe naa ni loolee dina xam ni dina ci am solo lool ne ndax bâtiment yii ngeen jàkkaar lool wër na ko waaye yéem na lool yaatuwaay bi waaye mbaar yii ñu def ci kanamam ne moo ko gën a yéem mel ni bu nu bokkee noppi ay junni danañ fi mën a jànge yoo xam ne dinañ mën a jàng ci mbaar yi di mën a fanaan ci néeg ya loolu nag fàggu téef la fàggu téef bu rëy rëy la di tawféexi Cheikh Ibra Fall ak njabootam ji nga xam ne ñoo fi des ci di ko dundal seen Pastef dara desu ci seen yéene it dara desu ci ku fi ñëw da nga xam ni liggéey bi ca noonee rekk la doxe kon de yow Cheikh Bassirou ñun sa ndaw yi la ko doon wëral nee bég nañ ci mbég mu rëy yéemu ci lool waaye loolu yéen ñii lañ ko defal muy sa jëmm ji ak jëmmi Serigne Mountakha ja yéen ñi moom liggéey bi mu lay seereel ni sama bokki Baay Faal yii dey nee moom dey Serigne Cheikh Mbacke gën naa santaat bim ci bokkee
waaye na nga xam ni day la Serigne Touba fàgguloon Cheikh Ibra Fall ci Serigne Touba du jeexal dara pàgguteef googee nan koy dellu di sotti ci ñii fi nekkal Cheikh Ibra Fall ban gën a mën a yàkkali liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi bu baax a baax yëkkatil ko ko yóbbul ko ko fa Cheikh Serigne Touba na ko Serigne Touba bëggee kon nag Baye Cheikh Ndiaye Cheikh Bassirou Mbacke mii toog nee na tànki tayam yii mooy yem fi daan ñëw rek di wax ni Serigne Mountakha Mbacke nee na dafa bëgg ñu dallu fii tuuti jaarale fa liggéey bi ci diggante bi liggéey yi ci diggante bi ni ko Serigne Saliou Fall waxe ndax nee na dibéer ji danoo war a jëmbati ay garab ca sun mbale mi itam loolu ñuy wax benn panu safar bi mu daan doon dafa dikk ba noppi ca laaj nag yitte jam daan laaj ak taxawaay ba nee waaye mu wóor nañu dana demee nam daan demee baa mu raw fa ba li ngeen bëgg ci liggéey bi Cheikh Bassirou ngeen amee ko na ngeen ko bëggee ginnaaw buñ ko weesoo màggal gaa ngi ca kanam di ñëw buñ màggalee ba noppi gàmmu daal di egsi bisub Cheikh Ibra Fall ba daal cey topp ñu war a setalaat kon Cheikh Bassirou nee na ñu laf fii ab diggante ba jaarale fi liggéey yooyee buñ ca noppee dellu siwaat fii àggale fii ndax Serigne Bassirou xam na ni lam waxoon ni moom la maam Cerno waxoon ni Serigne Touba di lu mu bëgg dina am lu ma sant dinaa ko def loolee de mooy la nekk ci Cheikh Ibra Fall moo dellu nekk ci njabootu Cheikh Ibra Fall gii lépp lu ngeen bëgg de Cheikh Ibra Fall taxaw na ngir def ko njabootam gi dinañ ko defal dafa mel ni kon liggéey yu tegaloo yooyu yëpp ay xéwal rekk lay doon yuy ñëwaat ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi ne yàlla nañ ko fekke nag ca tal ko ca jariñoo ko ñun ñëpp ndax wóor na ñun ni ngeen ko bëggee dinañ ko ni defe de te buñ ko ni defee lanu bëgg ñoom itam dinañ ko am ndax sëriñ bi ak Cheikh Ibra ñoo nekk foofu kon Serigne Bassirou sant na ñëpp waaye Serigne Falilou Fall mii daana ko jottali ak cant ci jéego yii muy dox di indi ndigalul Serigne bi ak di indi ñaanu Serigne bi kon ñëwaat na tey jii nee diñu soppi ndigal li ñu dem ca leneen ci ñëwaat indaale it ñaan gi tam indi na ak ñaan ci lii ñu weesu ak la ñu dëgmal nee li ñu weesu sëriñ bi fay ñu ci lu kawe njort li ñu dëgmal sëriñ bi gàttanuñu ak tawfeexam ba nin ko yéenee bëgge ko ni ñu mane ko ni loolu yi mooy kàddu sëriñ bi nee doon te mëntu yegg ci na ko sëriñ Bassirou waxe nee day junj rek yéeneem ak fin tollu waaye li war ci ak cant ci yéen Cheikh Serigne Cheikh ne lott na ci yëg-yëg bi mu am ci yéen itam aw làmmañam mënu koo tudd waaye Serigne Bassirou day indi na cant gu rëy ci yéen Cheikh Mouhamadou Mountakha it sant na leen ndax lii rek daa doy lépp ban yégee ni mi ngi ñëw kenn amatul soxla ñépp bokk ne ko ba mu ñëw bi mu ñëwee itam ñépp ni teg déglu ko mu indi cant gi indi ñaan gi ne loolu képp mooy mbir mi
mooy yoon wi mooy taalibe gi mooy doxin wi nee ko lépp rafet na Baye Fall lépp mat na Baye Fall sëñ bi sant na leen Baye Fall yi sant na la nee ñun Baye Fall yi sant na sëñ Bassirou Mbacké waxoon na la ko ca héliport nee na bàyyi ko génn ci biir Baye Fall yi dugal ko waaw kon yooyu yaa nu jiite Mbacké Cheikh Bassirou ñu jiite nee na ñun Baye Fall yi nee ñu wëlbatikuwaat nag di ñaanalaat Cheikh Bassirou ci barkeb Serigne Touba ak liggéey Cheikh Ibra Fall yàlla sàmm ko may ko fanu gudd wa ànd ko wér ba yéeneem ji ci Serigne Touba ba ko liggéeyal Serigne Touba mu liggéeyal ko Serigne Touba Serigne Touba gàttandu ko ak tawfeexam ba nu mu ko bëggee rek yéenee ko ni mu mane ko ni jërë ngeen jëf waaw